dañ koy tënk rek ci kàddu yu gàtt li ci des bu sëriñ Mouhamadul Mansour jëlee kàddu dana ko àggale incha allah. xalifa bi nee na mi ngi nuyu ñëpp mi ngi ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne la waykat ba wax ne yawmun yatiihu ala zamani sabaaxuhu wa masaauhu bi muhammadin waddaau bis bii bis yépp ko ñee waa asamaan ñee ko waa suuf ñee ko lu tax occasion la boo xam ne ci la sangu nit ak jinne gane àdduna muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci gàttal sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel ñëpp di ñaan kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla teg kilifteef ci réew mi ñu gën a bàyyi xel njaboot ji rawatina ndaw ñi nga xam ne yarkabuuna xawaaribal mawt naxwal majhuul li xew ci jamono bii ñu toll loolu la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon pour joxe ci ay solution te boo di àdduna boo xam ne dafa fees dell ak weddi yàlla fees dell ak bokkaale fees dell ak jeng fees dell ak ndëngte yàlla yónni ko mu ñëw diiru ñaar fukki at ak ñett dong la woote yàlla may ko tawfiq mu wëlbati àdduna bi génne fi bokkaale génne fi jaamu xërëm def nit ñi ñu nekk ay nit gore leen dootuñu nekk jaamu kenn ku dul yàlla wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diina xunafa mu réussir ko ci diiru ñaar fukki at ak ñett kon buñ demee ba jamono dellu si ndaw ñi dem ba mel ne dañoo xamatul fu ñu jëm bakkan ni mu fooree njureel ni mu mettee xale yépp rëgatu jóg di jël ay gaal di dugg ci géej ñu ci bari di ci ñàkk seen bakkan mbokk yi kooku war naa tiital képp kuy nit ñu ñaan kilifa yi ñi nga xam ne ñoo ŋànk diina ji moo xam ay xalif généraux lañu ilimaan yi borom daara yi parents yi rawatina ñi nga xam ne nguur ci seen loxo la ko yàlla teg ñuy doxal ñu bokk daje waxtaan naka la ñuy dimbalee xale yi ba seen xel dal ba ñu toog ci réew mi dootuñu génn biir Sénégal ñaanal leen ba teraanga bu ñuy am ñu am ko ci biir réew mi te moytandiku gaal yi nga xam ne gis nañ li ci xew bu yàggul mbuur nangami bakkan ak benn bakkan ni mu foore yàlla ne ku dundal benn bakkan dafa mel ne dundal nga àdduna bi yëpp ku faat benn bakkan dafa mel ne faat nga àdduna bi yëpp ñaata bakkan ñoo ci génn àdduna sëriñ bi nee na loolu lu jar a seet la mbokk yi lu jar a lu tiitlu la lu jar a bàyyi xel la naka la ñuy waxtaanee xale yi naka lañ leen di wutali ay solution ba ñu toog ci biir Sénégal seen xel dootul nekk mukk ci jël gaal di dem bitim réew di ñàkk seen bakkan ci géej gi sëriñ bi nee na itam phénomène yi am ci jamono nee na mi ngi jaale ñi nga xam ne jot nañ ci dem yàlla na leen yàlla yërëm di masawu seeni waajur waaye di ñaan xale yi ay doomam lañu ay sëtam lañu ay soppeem lañu mi ngi leen di tàllal loxo di leen ñaan ñu bañ a yàkkam ci àdduna ñu toog waxtaan solution du ñàkk lu problème rëy rëy ci àdduna solution mën naa am ñu waxtaane ko ba solution am moo gën vraiment vague yi dem ñu ci ñàkk suñuy doom yoo xam ne ñoom ñooy yaakaaru réew mi ñooy keno yi nga xam ne ci ñoom la réew mi yaakaar pour développement am émergence mën a am bi ci tegu itam nee na mi ngi ñaan macha allah yu bari yoo xam ne xale yaa ngi koy jëfandikoo ba dootuñu ànd ak seen sago lu tuuti nga jël ci bakkanu doomu aadama agressé nit rey nit jël bakkanam mooy loo xam ne bii tiital na képp ku nekk ci biir réew mi sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñu seet naka la ñuy waxtaane génne ay sarax jàng alquranul karim waxtaan ak nit ñi gën a waxtaan ak ndaw ñi teg leen ci éducation islamique jàngal leen njàngaleem alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yàlla daf ko yónni woon mu nekk yërmande yónni ko mu jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam ba mu àggale ci suñu borom fa tabarakallahu sëriñ baa ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi baalu xaq yëpp mbokk yi discours bi bu neexee yàlla danañu ko jàllale ci xanawaat yi nga xam ne ñoo fi nekk jox ko professeur ya fa nekk danañu ko jël waxtaane ko tey bu neexee yàlla ci télévision yi fi nekk yëpp traduire nañ ko en français mi ngi ci loxo Cheikh Abdoul Hamid mi nga xam ne moo yore wàllu communication dana ko tasaare ba ñëpp jot ci ñu ngi baalu xaq ñëpp wasalaamu aleykum